dalal ak jàmm ñoo ngi lay ñaan nga abonné wu bu fekkee defagoo ko activer cloche notification bi dana yombal vidéo buñ dugal nga am ko. soxla bu të soo soxlaa mu të del def 111 basmala 1 10 100 muy 111 basmala mooy dindi soxla bu të bëgg mbir mu të del def 111 basmala téeméeri basmala fukk bismillah rahmaan rahim ak fukk ak benn. bu dee da ngay bañ ñu wàllal tawat maanaam épidémie am 66 basmala ngay jàng ëf ko ci kaas jox ko sa waa kër ñu naan benn épidémie bu amoon dëkk ba mu dajee ngeen ci mucc incha allah rek 66 basmala mooy tàggalit ak épidémie waaw maanaam bu tawat ñëwoon ci gox daal yéen da ngeen ci mucc yéen ñi ko def. ba léegi 66 basmala bu dee dindi cat boo ko baaxalee di ko naan boo ko xoojee ci ndox wala nga ëpp ci ndox di ko naan. jàng ko ëpp si ndox wala nga bind ko yaa xam loolu si def rek dafay dindi loolu incha allah dafa baax si wàllu cat. 777 basmala la grande ouverture boo bëggee ubbeeku nag bu baax a baax del def 7 def 700 def 70 def 700 muy 770 ñetti 7 yi basmala pour loolu si saxee da nga yokk incha allah. renommé nag boo bëggee sa tur jóg 313 basmala ngay def. day dindi même gaaw a merci nit kuy gaaw a mer boo ko def day dindi loolu si yow mais soo bëggee tur daal moom dëgg del def 313 basmala 313 da ngay def 3 def 1 def 300 da ngay xëcc kooku bayre la. jafe-jafe bu tar 12000 basmala day muccal nit si su fexee noonu aussi 12000 basmala waaw waaw. booy sol sa yére sole ko basmala boo duy sa oto da nga wàcc si jàmm sa yére bi nga sol même boo dugg sa oto ba accident day jublu sa bopp si yére incha allah da nga sa mucc day muccal nit si deewu mbetteel mooy sole sa yére basmala wala inna batsha rabbika la shadid nga koy sole sa yére da nga mucc si deewu mbetteel yàlla na si musal incha allah. 33 basmala ginnaaw chaque julli. bu baax la.